mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind sabonné bo noppé tek ci cloche bi baaxé wa até def fi lon fi gamma rek bo xalaata lox woté pour woné abuy loxos dé olo wa gamma ra fi lon fi gamma woté imam bo ciowta aro gamma bo xalta na bismillahir rahmanir rahim dum la dara alhamdullahi rabbil alamin ni tigé tollu yon béra kaddu woté woté fay woné buy gëna yi bo nga xam da ay won assalamu alaykum wa rahmatullah boy Morolan TV meron gërem da mëna santaron mana won biti rek wax digal la ci lon fi gamma mela ngeureum abu parce que na lah tisbar ara def mi wax digal ma xawte lah jamma di jaxle ni ñu sa de ne indi gamar waye defu bo reception yu wëtara wax digal la mu contente lol di taxaway bu di ayri bu Morolan di gamma ade ciagu wa manam gamar kon yi ba am sante tan ko pe bu ba man sante bu Morola gepen tok mi de tiga cang mi de legi da man bi fa def sama won am bokam be gamon mundi organisation waw di won ga gamma kay tuwar kala ma sha Allah mon di bu ayu gamma contanta rek def mi contante parce que mi fa hay dara di gamma hene bi contante yi bu kon demin ko on yen yen defar na jamma ko sahalli buy bekke astudi na rek demin bala waxti be kirki baato ni fu yit afo biti manam iya pang bi gamma kalara daram baato kon me gërem bu wor gep mana sante wa assalamu alaykum wa rahmatullah jerejef wa kon yel tawu da iman yes sa kaddi gërem ak sante ko nga xam da xomu philip loxo sa atundi Morolan jep ko nga xamne papa ya yodi philip gamara kon pap yan ay toke boye na wono asan seka en tant que coordinateur de philip gamma min no won yen di gamma filan fi gamma a avant gamma wa ma sha Allah ñewat nañ loxo comme niñ ko defé avant gamma gi def nañ ko jouru gamma gi tay nak moy lendemain gamma ta ko ni lendemain gamu ci lañuy xamé ba xam gamu bi jaar na yoon amna réussite wala lu mu mëna déké dal ñi ngi togg ak ki nga xamné moy Assane Seck ñi mo fasiyéné nuyo ak mbokk yi wax nu gamu bi démé ak ñan la ci remercier kon Assane ñi ngi lay nuyu baaxa baax wa assalamu alaykum mbolo mi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu aqab baax baax di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu jamm defal ko mbolam julit ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin tek ko ci li yalla di wax la in shakartum la azidannakum sa yu ngeen ma de sante ma di leen dolli ñu di leen sante bu deug sante yalla bu baax ci li nga xamanteni bi bayyi wo nañ ci demba moy gam annuel lu 2024 bi nga xamanteni bi yalla dimbali nañu ba commencé nañ ko bismillahir rahmanir rahim ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñuy sante kep ko xamanteni bi tankam yekati ko na dekk fi ci luqus ñukoy sante bu baax baax diko gërem di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala bepp effort bu mu ci def yalla nako yalla nangu yalla defal ñu jamm defal ñu sutura wax deug yalla commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim genn nañ ci alhamdulillah rabbil alamin ñuy sante mbollem autorité étatique yi nga xamanteni bi ñoo sekk tundu Morolan commencé ko ci sunu sous-préfet Abdou Aziz Dabaxi waye tek ci monsieur le maire tek ci monsieur le ministre Antoine Beng sante nañ ko bu baax gërëm ko ndax am nañu participation yu am solo yo xamanteni bi def nañ ko ci gamu gi ñuy sante mbollem tundu Morolan liko dalé daru alpha ak mbollem commune yi nga xamanteni ñoo sekk Morolan ñu di leen sante bu baax ndax taxaway bi nga xamanteni bi am nañ ko waye tamit ñu joggé fofu dañuy sante wa Tayba sunu kër maam sunu kër maam Alhaji Makhtar Sow Ndiaye ak mbollem délégation bo xamanteni bi anana ak ñom ñi ngi leen di sante bu baax di leen gërëm njital khalifa bi di Alhaji Makhtar Nane Ndiaye ñukoy ñaanal yalla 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 wëral yaram bi yalla yalla taxaw ko bu baax baax ñu am mbekté ci wa Tayba waye ñu am mbekté ci wa Tundu Morolan ñu leen sante di leen gërëm di leen wax ni gis nañu taxaway gis nañu jappalé bi waye gis nañu and wi nek benn bi sante nañ ci yalla bu baax baax
bi ci def ñuy béral nuyo wa kër suñu mam Babacar Ndiaye yi nga xamné ñom lañu jagalé doon bis bi ñu wax ni wax deug yalla ñew nañu acc forte délégation bo xamné ni bi délégation bu am solo taxaway taxaway bu am solo wax deug yalla ñuy melni lañu ci bëggoon ci ñu fexé xam mag yi nga xamné ñoo sekk Morlan am nañ ko ci wax deug yalla mom ndax première édition bi ñu ko tuddé won suñu mam Al-Fahima Thiamban deuxième édition bi ñu tuddé ko suñu mam wa kër Youssouf troisième édition ñu tuddé ko suñu wa kër mam Babacar Thiamban ak suñu kër wa kër mam Alhaji Amadou Siss ah tay ñu tuddé ko suñu wa kër mam Babacar Ndiaye bu Ndiaye bop kon nak sant nañ ci ba gëreem nañ leen ñi am mbekté ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu féké ko deewal mu may ñu jam may ñu sutra afiya ak féké ak tal wassalamu alaykum wa rahmatullahi ma sha Allah mu nekkon asam sek nek coordinateur ci gam bi nga xamne moy gam local jor édition 2024 ma sha Allah gam bi neexna réaction nit ñi nak foko nat rek wessu na fofu kon nak ñi ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ni kaddu ngeureum la won ak top tank ma sha Allah ba deewen ak jamm ñu ñewat fi ci luxus def ko comme niñ koy defé ci gamu rek ñu def avant gamu jouru gamu ak après gamu ma sha Allah Morolan TV la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel